waaw asalaamaaleykum waaw Baye Wilane TV comme ni ñu ko waxee woon rek mbokki téléspectateur ñu ngi nii nag taxaw ak sunu sëriñ muy Zeyda Maam Roxi moom mi nga xamante ni dafa demoon ba Égypte jàng tey ji mu ñëw ci gàmmu gi tey it fekkewaay li nga xamante ni mooy gàmmuwaat waajuram bu góor nga xamante ni moom lañ ko may mu sos ko fii ci Ndoukoumane tey ji ban yëg-yëg nga am ci loolu sunu sëriñ. waaw alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Wilane TV ñu ngi leen di ziar bu baax kontaan rek ci li nga xamante ni yàlla wërsëgal nañu ñi am waajur woo xamante ni dafay liggéey ci tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane di liggéey ci diina waaye di liggéey ci Faydu Baay Ñas radiyallahu anhu ba tey mënoon na fi bàyyi leneen waaye mu bàyyi fi lu mel nii kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax kontaan rek alhamdulilah. tey nga gis ni gàmmuwaat bi nii nit ñi mbooloo mi Cheikh Abdou Barham comme li ñuy wax jógu fi mu ngi fi ba tey ndax ku gis toogaayu Cheikh Baye Awal bi rek boo xoolee rek fi mu daan toog. fa waajuram daan toog fa la toog muñ ngam daan muñ lay muñ da ngay xam ne jëmm ji du Cheikh Baye Awal jëmm Baye Wilane la tey mbooloo mi nag di gën a yokku. waaw loolu soo gisee lu ko waral yëpp alquran dafa wax ne masalul lazina yunfiquuna amwaaluhum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fii kulli zunbulatin mi'ata habba mooy lan Cheikh Abdou Barhama dafa jël léppam jox ko Baye Niass te Baye mostu ñàkk ngor ku ko dafal benn mu dafal la ba wis la. looloo tax nag yàlla fayee ko mbooloo mu toll nii tey bàyyeekoo na fi de allah inna awliya allah laa yamutuun walakinnahum yantaqiluuna min daarin ila daar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tegtal la ci Cheikh Abdou Barhama mi alhamdulilah. alhamdulilah kàddu bu mujj bi rek mooy lan ngay digal sunu mbokk taalibe ñu mel ni ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg jëriñu tamit ci buntu bi nga xamante ni mooy buntu Mawlaay Cheikh Abdou Wilane ak tamit buntu Cheikh Baye Awal tey xidmaal njabootam gi nga xamante ni moom lañ fi baax ndax ñun amuñ lu dul njabootu Cheikh Abdou Barham comme niñ koy waxee chaque jour rek lan ngay yee wax mbokk taalibe. waa juhdu rek ñu gën a góorgóorlu gën a yeewaat defaraat suñuy toogaay parce que sëriñ bi yàgg nañu ko jàngal nag soo bëggee ratt ci moom da ngay indi doomam yeew ko ci tànk yi. soo ko yeewee ci tànk yi nag bi daf lay jox mboolam meew bu mu am kon loolu nag waliyu yàlla lim armal njabootam su wanee ginnaaw ku taxawu njabootam loolu insaniyatu rek nit simple rek bëgg na ku taxawu njabootam asumala nag Cheikh Abdou Barham kenn ku nekk ci ñun dafal na la tiraanga joo xamante ni du cadre sëriñ dafal na la tiraanga joo xamante ni amoo fa ko fayee kon nag ñi gën a jubal rek gën a topp ci lim ñi bàyyee waaw parce que moo wax ne man saaxaba ni yataqaddam wala yataaqar falillahi alhamdu wala sukkur jërëjëf falillahi alhamdu kon nag ñu ngi jégalu bu baax sunu sëriñ ndax wax loo nañ ci nga xamante ni mooy sunu sëriñ te mooy loolu ñu ngi jégalu daal sëriñ bi di ñaanaan ndigal tamit bu baax a baax macha allah kon ñu bàyyi la rek nga dem ci gan yi ba ngoon a jàmm ñu ngi lay